على من حلي ولست سدي لو كل من أدايا مدي على من حلي ولست سدي له كل من أدايا مدي على من علي ولا سوسدي له كل من هدايا مدي على من علي ولا سوسدي له كل من هدايا مدي صلاة تعالي سلام الحليم بآل وساب وكل نسيم أديم سناء على المرتجى وصلوا عليه صلاة نصوح فإني أصلي عليه هنا بآل وصحب وكل سليم إلهي فصلي بخير انتهاء على المصطفى ذي المحيا السبيح إلهي فصلي على من أتى مهيبا محابا صبورا صفوح إلهي فصلي على من بدا تقيا نقيا رئيس الرجوع إلهي فصلي على من هدى مطيعا متاحا برشد جنوب إلهي فصلي على من ببر وماح لكل خبير صلاة تكوف البلاء والردى تجر من لا تشوب مسوح صلاة ترقي لنيل الحلا تخوّر عقولا بعقد سيف صلاة تجود بخير منن يزول بها حيب نفس وروح صلاة تريني هنا وجهه هي أنا ليشفي يا قلبي الجريح صلاة ترابي المسلي الذي داو اللهين لشيء متيم سرفت لساني وقلبي معا إلى المبتغى من خير فتوح إلى المصطفى المنتخى المجتبى عنيت الكريم الشفيع النسيم هو المؤتمى المكتفي المكتفى به والوكيل الأجير الرب مرابا مراب رسول النبي نجي الإله الكليم الفسيح جميل المحيا زكي الحجاب مبر معاذ لكل تريم زيم بكشف كروب الذي يلوس به لاتخاء دنون زهيم بكشف كروب الذي يلوس به لاتخاء دنون حرام على من هداه أبا دخول جنان دخيلا تريه ومن لم يلج نهجه ينتظر
بغل ثقيل ونار لفو حرام على من هداه أبى دخول جنان دخيلا تري ومن لم يلينا جهو ينتظر بخل ثقيل ونار لفو تبونا على غيرنا بالعلا إذ المصطفى قد تفى بالرجوع أديم امتداحا لبحر الندى جزيل اللها فتنال الربو أديم زنا الذي قد عوى سجايا الكرام بفضل المنو فلا ينبغي أن يفوت ذكي بمدى عجيب لخير سمو فمدعو النبي الكريم العلي يكوف bismillah asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki lislaam mbokki soppe Serigne Sam Mbaye Seydina Jibril Faye seen dong seen xarit seen soppe moo leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di kontaan bu baax ci ziyaara bii nga xam ne doon nañ ko amal tey dimanche 7 lanat la sax janvier waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu taxawaayu ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañ waaye di rafetlu tamit taxawaayu ñi nga xam ne tamit ñëwuñu te bëgg na ñëw te am yéene ji parce que nag mbooloo moo gis faaw rek nu sutante comme ni baaraam yi di sutante ñii di xëcc ñii dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee waaw ñii di yóbbaale ñii di dimbali nii waaye li ci am solo rek toujours ni ma koy waxee mooy nu fexe bay defare boo dee déglu Serigne Sam Mbaye da ngay fexe ba di defare comme ni mu doon defare waaye déglu sëñ Sam ci noppam ndijoor bii mu génn ca càmmeñ ba dem daa bariwul njariñ kon wax dëgg yàlla ni ma koy waxee toujours ñoo bokk lu ñu bëgg waaw ginnaaw ñoo bokk lu ñu bëgg faaw ñu laayante biir di dimbalante te xam ne kenn defalul kenn dara comme ni ñu koy waxee lu waay jëf ci àdduna rek sa bopp nga ko jëfal bu baaxee say bagage la bu bonee say bagage la kon nañ leen góorgóorlu te gën a fonk lii nga xam ne moom la ñu am ni ma ko waxee léegi ca kanam sëriñ ba waa àdduna moom seen àdduna jag na ñu nga ca dugaluñ ci kenn ku ko weddi laajal bii Youssou Ndour nga woon ca Sorano Wally Seck nga ca Tëngéej fajar gi billahi bi ma génnee damay jommi ci yàlla tey ndax façon oto bu rafet bu ne gis naa ko diggante Padoa ak Tëngéej façon oto bu rafet bu nekk mu wóor ma ne ñii ci ay tappale dong lañ fanaan ba bët set waaw kon bu ko defee nu góorgóorlu bu baax a baax rek te fonkaat bu baax lii nga xam ne moom la ñu am wax dëgg yàlla kontaan naa lool sama mbégteem tey moom gëj naa koo bég wax dëgg yàlla bu ma waxalee yàlla rek te yàlla tax ndax it xëy na ñi ma fi gis daa leen dégg te daa mosuma leen a gis wax dëgg yàlla loolu rek seddal sama xol kon maa ngi leen di ñaan ci barkeb sëñ Sam lii moom yàlla nañ ko yàgg a def ko at yu bëree ci barkeb sëñ Sam kenn bañ ko wute yàlla it nag defal ci suñuy poste dara nag yu nu mën di liggéey sëñ Sam Mbaye waaw mi ngi nii di nu dégg waaw boole ko ak wér nag ak wér le ku am soxna nga fonk ko te yërëm ko te jàppale ko ku amagul yàlla na la yàlla jox waxuma nag kuy taxawaalu moom na nga góorgóorlu ba dabe waaw da góorgóorlu ba dabe kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee daal kenn ku nekk ñun na nga yaay soññ sa bopp kenn ku nekk nag loo am ci waa ji baax ji tëdd yaa ko may sa bopp kenn defalu la ko fu ko waay toll nag fa la lay toll waaw mën na noo xettali nag sunu àdduna ak sunu mbir jag na de li may wax nii chaque jour ma koy junj ci groupe bi ngeen yaakaar du dëgg barke alxuraanu karim man jàpp mu ne sawara moom ñun waa sawara déedéet man àjjana ak affaire yooyu dama koo tege ne du tee nag ñu def li nu war a def te xam ne Mouhamed mooy ngën gi mbindeef da daan jaamu yàlla ba tànk yey neewi ni ko sëñ Sam mii doon defee sëñ Mourtala di ko defee sëñ Saliou du ko defee jour bi mujjee toog sëñ tiim sëñ Saliou barke alxuraanu karim sama rongañ day toog ndax baaraam yu sadd ak kaamir bi muy jàpp wala xasida gi daa mujj formé wu comme loxo bi billahi wallahi taala mosoonu jour boobu xelil na ma ñetti kaasu café kon nu góorgóorlu ci addiye buñ ciy soññee du sunu jëmm ji moo tax addiye moom sëñ Saliou moo waxal ci boppam laa meñu boppam kenn jot li wu ma de ku yorul dara di joxe bu yàggee nga yor nga continuer di joxe bu yàggee mu bari nga continuer di joxe suñu borom def ci barke na ma fay ma ne ko Mbàkke mu ne barke ca la lépp yem ma ne ko yal na nga fi yàgg Mbàkke mu ne na ñuy ñaanalante gémmeñ gi am barke suñu borom rek ko xam kon maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal asalaamaaleykum wa rahmatullah مصنف الآذان يا فوز من يشاء
ليخرج الترفات تحيي النحى بالروح وريحان قل له أنا صبي باي سامبي نلني سين بارام قل له فسيد في جوف الفرح سفر الحكيم مبدي الفنال قل نقطة فنم بالكرامات والولا دم في الكلات ما في الملان صلى على تاهل موي منو سرما أزن صلى على تاهل بايسام بيننا صلى على تاهل موي منو سرمدن بسلامه في قسمه السجاني سن سامبيننا بشرى في النور سمس في الفيداني وأنيرت الآفاق في الأكواني بشرى مبكتي واتنا ci àddina mbégte maa ngi fii moo leen tax a jóg dagg seen i yitte li kilifa gii di baax ji di wax di jëwriñ bi mu ni benn intérêt indi fi kenn wax na dëgg jëmm ji nga xam ni mooy raxas xol yi moo tëdd fii muy Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu saabu ngëneel bi mu ni bushra fa nuuru sams fil fayadaani wa uniratil afaaxu fil akwaani mu ni leeram googu kasetam yooyu nga xam ne moom la def mu ni mbégte mi wàcc na ci kaw suuf mu ni nuuru sams leeru jant bi mi ngi bëbb fii ngeen taxaw jant baa ngi nii ngeen di jàkkaarloo sëñ Sam Mbaye mooy jantum ngëneel bi leeral àddina di leeral xol yi wa uniratil afaaxu leeral na gox yi fil akwaan yi ak goxaan yi sëñ Sam Mbaye nee na fa mu allaful muxtaar yi taalifu muxtaar boobu maanaam kasetam yooyu fa mu allaful muxtaar yi xayru xadiqatin nee na jardin boobu nga xam ne mooy jardin wu muxtaar bi moo di ngën gi ab tool waxtaanu Baye Sam yi moo di ngën gi waxtaan li sëñ Jibril Fay mii di wax déglu leen ko bu baax a baax yanaa ca biir tool boobu yanaa simaaru biha waqaana xitaafuha nee na yanaa ñor na tool boobu meññeenteef ya ne ca biir tool ba ñor na Baye Sam Mbaye nee na kaset yi da koo liggéey ba mu ñor xomm nee na dafa mel ne firiw bu ñor ba rajji dagg jëfandikoo rek moo des yanaa simaaru biha waqaana xitaafuha falma boo duggee ci tool yi lépp a ngi fi fii mooy àjjana sur terre li ngay wax lay jóg lay confirmer bushra mbégte maa ngi fii nuuru sams leeru jant bi mi ngi bëbb kasetu sëñ Sam yi mi ngi leeral addina mi ngi leeral gox yi ak goxaan yi Baye Sam leeral na suuf si ak biddéew yi ak jant bi ak weer wi Baye Sam Mbaye leeral na lépp